gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi maa ngi gërëm samay waajur di sant sama sëriñ Seydi Mouhamadul Modou Muxtaar di ñaan yàlla mu yokk ay leeram di am mbégte nag rawatina waxtaan wi li ma ci gën a neex mooy wàllu dëkkandoor bi ñu doon wax man fii du mu fi politicien comme ni ko sëñ Abadan waxee rek yàlla dafay dogal yonent bi sax bi mu ñuy wax ci diine ji ñàkkut ñu doon wax ne day naxee rek waaye fi la rawee gaay si naaliw sax ñàkkul ñoo xam ne nii bi muy nekk ci lii dañ doon wax du dem te fa la rawee gaay ñun nag xamuñ fu yàlla nekk suñ ko xamoon dañuy dem rek toog fa suñu yàlla mayee suñu maam Cheikh Awa Diabou defaroo ci kër gii ñu xawoon a jege suñu maam bu jigéen mu ñuy wax ne xam na ku dëkk Wanaar xam nga ne su Cheikh Awa Diabou lekkaan yàpp wala mu lekk maafe Alaaji Abdou Jama moo ko jox ndax ku néewoon doole la kon ay doomam suñu amee barke ci kër si Naaliw Sekk man ma ciy sët te it li ma sama wajuru jigéen waxoon rek ne ma moom bokk na ci jigéen ñi am sens bi mu amagul borom kër di daan dem tool si Naaliw waaw sama yaay nag nekk guneeg jigéen ak ndaw daan liggéeyal si Naaliw ba ma juddu si ñu bëri damay dégg sax am na loo xam ne ñu bëri xam nañ ko fii boo gisee sëñ Abdou Salaam ak Belaaji Cheikh Ramata ñu xaritoo ak suma pap yaakaar naa sama yaay ko waral ndax xam naa ne sama maam bu ma fekkoon jamono boo muy tuut danañ xeex ndax da daan wax ne moom du may tiijaan jabar yàlla dogal sama maam Ibra Roqi xam ne Alaaji Abdu Jama rek mooy moom rek moo man ci sama maam dara mu siy ñëw ba yàlla dogal suma papa ak suma yaay dama li may wax nii nag xam nga kuy wax kalalaay di ko jël rus naa wax lu dul dëgg ñu bëri dañ naan si sëñ Modou Muxtaar lañ ma tuddee billaahi wallaahi tallaahi si Naaliw lañ ma tuddee su am na ñoo xam ne nii sax dañuy foog ne ay politique a tax loolu xam naa tam leeralal na ko ñu bëri te lu dul dëgg du yàgg bi may ñëw ci jàng yi ak léegi tey la juróom-ñeenti at kuy politique du ñëwu fi de ñëwuma fi pour waa koñ bi gërëm ma sëñ Xawsu mi nga xam ne nii xam naa ne nitu yàlla la su fekkee moom rek a tax ma fii ñëw li ma fii ñaan dama koy am barki yonent bi man nag sama bëgg yàlla foofu la toll ci nit dama gëm ne jullit yëpp suñ borom moo leen bind te it nag dañoo manante xam ne sama maam li muy baax si Naaliw ko man taxul nag sama maam bon xam ne sama baay li muy baax sëriñ Xawsoo ko man taxul sama baay bon kon bu boobaa nag damay wuti sama baay wuti ci sëñ Xaws mën a ëppale Sàmba Mamadou Julli parce que pour mu ëppale Sàmba il faut damay dem seeti nit yàlla yi loolu laa rawee ñu bëri fii ku fi sant Sekk rek foo ma ba yëddu laay fu ne rek dem naa fa pour wuti barke parce que sama maam moo ma xamal kan mooy si Naaliw sama maam Xëri Yaasin muy yaayi tam ak Alaaji Daam te man ba ma juddoo bees bi ñu ma ngéntee Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ñëw fii sama yaay nekk Wanaar Alaaji Daam lañ ma jox mu teg ma ci wala moteur ñu ñëw te booba biñ ma ngénteeg bi Cheikh Abdou Lahad ñëwee yàggut 85 la ngeen ko calculé ñu indi Cheikh Abdou Lahad sama maam na ko mu ñaanal ñu ndax ñun dëkk bañ dëkk ñoo fa gën a néew doole ma bokk ci ñaan googu mën naa xeeb kër si Naaliw ku ma maaseet Wanaar maa la man ku ma maaseet Wanaar gii maa la man ndax sama yaay dafa liggéeyal si Naaliw ba pare nag li may wax nii du ak ngistal barki yonentu bi kenn gënu maa bëgg si Naaliw musuma dugg ci loo xam ne ni demuma tàggu ci si Naaliw ba mujj gi sama papa mi ma jur moo ma ne ma sooy demati si Naaliw da ngay jaaree ci ay sëtam yaakaar naa ñaar yi mu fi mujj dem yëpp ci Abadan laa jaaree ci élection yi passé nii dama ko ba ma fa demee dama fa ñaan yàlla na yàlla dogal ma ràññeeku élection yi ku ma xamul
waaw lu gën a fort député dégg nga loolu rek mooy tax ma fi ñëw waaye politique indiwuma fi dara indiwuma fi bëgg a ëppale samay morom kese moo ma fi indi ak yàlla loolu pour ñu xam loolu te it kuy xalaat naan Aliou nangam ak nangam man buñ ma tuddee woon Aliou Ngouté it du ma bañ sama tur nit ka xam nga ñun boo gisee ñu bëri waa Touba yi raw ñu ci lu bëri dañuy waxtaan rek dañoo gën a nekk talib te la ñu am nag ñun ñu ngi ko am de maa ngi koy wax léegi ci gars yi parce que boo xoolee njabootu si Aliou Seck yëpp nga xool njabootu sëñ Bamba gi ñoom ñëpp dañoo bokk nido fi ne tey boo demee Touba mbàkke yi fii war a waxtaan comme abadan dafa bëri ñeneen ñooy wax ci sëñ Bamba kon ñun ñu am sens bokk ci kër ñi bokk ci kër gi mën ñooy waxal kan mooy kër gi nit nag lim am daf koy téye waa Touba baax nañ lool de waaye si Aliou it baax na de pour ñu xam loolu waa Touba baax nañ ba romb baax waaye si Aliou Seck lii may wax nii nag du bëgg lu leen neex ndaxte barki démb ba ma koy wax si mbëra ay tijaana fa newoon dama leen wax ne Tiwaawan li muy baax Daaru Salaam baax na si Aliou Seck baax na loolu ku ma gis may campagne sax dama koy wax parce que mënuñu am si Aliou te mënuñu koo téye kon ku ko amul te ñun chance la ñu mën a protéger suñu bopp ci kër si Aliou Seck ñun ñëpp nag muy wanaar muy kër jibi muy kër ma dem ñun ñëpp suñu takkoon xam kan mooy si Aliou mën nañu raw suñuy morom parce que fii dëkk bi ñi fi ñàkkaa bay ak bëri ah fu ñu jëlee barke bu ñuy dunde nekk ci kër borom barke rek kër borom barke doo fa nekk ba pare ñi lay ngay ñeetaan kon na nga nekkee ci dëkk ba xolaatal sa bopp dégg nga loolu daal moo taxoon mu wi ñu di leen wan ne man taalibe laa comme yéen politique taxut politique yàlla ba ma juddoo nar na li mu mébét ci man dina ko def te it bu ma koy ñaan lu ji bu ma koy ñaan it mën naa dem ba diggu guddi ma ñëw nag abadan kaa ñoo ànd dem si Aliou ma ñaan fa samay soxla kenn du ko yëg ci yéen ñii parce que kenn ku ma billahi wallahi tallahi bu fekkee am na ku ma gën a bëgg si Aliou ci yéen ñii yàlla bu ma am deuxième mandat kenn gënu ma ko cee bëgg du abadan du sëñ Cheikh parce que damaa xam ne si Aliou faju xaajal te man bëgg naa sama aajo yi di faju man bu ma doon dof rek du ma mel ni ma mel ba ma daan ñëw ci jàng yi ñu ci bëri booba welo laa daan indi maag sëñ Modou wala may dox am na boo xam ne ni fii laa doxee di tawte baag te yàllaa ma jox kat may ñëw te mosumaa ñëw fii ci jàng yi def délégation te xool leen ko juróom-ñeenti at yi ma fi ñëw yëpp man kenn maa daan ñëw fii maa bëgg rek ñu ànd te yàlla tax ànd ak dëkkandoor it lu am solo la parce que loolu ngeen doon waxtaan sëñ Xawsu de ku mënoon dëkkandooram yi la du wanaar du kër jibi du kasaas du fépp nañu ànd ngir dëkkandoor bañ a ànd ngir politique comme ni ko sëñ bi waxee loolu daal laa ci amoon lu may wax waaye waxuma fi ngir politique taalibe laa comme yéen ñii seen rakk laa ñii seen mag laa amul kenn koo xam ne nii mu ngi fii lépp lu ma ci yéenee jullit yàlla naa ci jiitu yéen ñëpp nangu naa nekk seen Baay Faal ngeen utiliser moom ba pare man maa barkeb si Aliou wasalaam